ci laay waxal fi ñu tollu tembe nañu dem ñu abonné ñu like vidéo bi 468 te macha allah tarkalla dem leen ngeen abonné ngeen like vidéo bi s'il vous plaît ci kanam tuuti daañu àddu ci yéen ñëw waxtaan ak yéen comme ni ko Cheikh Tidiane di ko defee ak yéen heure bi di waaj a jeex du noonu Cheikh Tidiane donc dañuy àddu jëm ci Cheikh Yérim Seck ak Mimi Touré ku ne xam na nag ab dossier jaaroon na ñoom ñaar ci seen diggante muy ab diffamation boo xamante ni rek Cheikh Yérim Seck daal di na ko woon def contre Mimi Touré ñu daal di jugé woon nag mbir mi par défaut ba procureur bi rek daal di recueilliroon lu toll ci 6 mois avec sursis ki nga xamante ni mooy Cheikh Yérim Seck fi mu toll nag Mimi Touré ma ngay réclamer 500 millions donc mi ngi noonu. ah waaw ku baax ki Yérim kay fi mu ne nii laaj ko 500 lu am solo la comme day wër di wax ci loo xam ne maîtriser woo ci dara deru nit lu ko tilimal dafa yomb. moo tax ay 500 millions nga koy dégg. parce que deru nit nga yëkk ci yenn kàddu yi wax ci moom loo xam ne xibaar yoo xam ne amul mu porter la plainte mu nekk diffamation procureur nag li mu wax signifiewul ne moom mooy am moom li mu bëgg rek lay wax mais juge bi la ñuy xaar juge bi mooy joxe dernière décision le 14 oui très bien léegi soxna Mimi tamit bëgg-bëggam lay wax maanaam su ko neexee mu ne 500 millions oui juge bi ñëw ne 100 millions. est-ce que comprendre li la. oui su ko neexee ne 500 millions juge bi ñëw ne 20 000. ça dépend si juge bi. waaw léegi loolu loo ci mën. dara. su ko neexee ne 500 millions juge bi ñëw ne 15 000. mënoo ci dara it. comme léegi peine bi day nekk lii ñu bàyyi ko fa ñëw wàcce def ko 15 jours. wala dëgg peine bi nekk lii ñu ñëw ne la ñibbil. justice bi sax na xaar mu ñëw ba jour si juge bi ne ko 0 franc. 0 franc justice bi kay moom. non justice bi sax non fi mu ne nii cas bi ni mu demee nii moom. loolu xaaral lu ne. cas bi ni mu demee nii lépp mën naa xaaral lu ne. dafa critique mbaatu. non ay 258 jarontu ma koy tudd 258. ok information jarul yooyu yëpp jarul may ñëw. parce que daanaka pour mu am njariñ sax problème lay doon. mais li ma la mën a xamal ba xamal mooy. oui Cheikh Yérim su ko neexee sax mën naa xaw a jubiler tuuti parce que mën naa jàpp ne dara du ko ci fekk. par rapport ak contexte bi ñu toll. lu xew da ngay ñëw ñibbiwaat. lu xew da ngay ñëw buñ la boo waroon a fay amende tamit da ngay jëm ñibbiwaat rek. amul benn problème. wala la nga cay fay ay 15000 lay doon. d'accord bu baree ba bari 200000 300000 nga dem ñibbi te ñoo ñàkkuñu loolu. million d'accord naa. 500. procureur tamit la mu wax 6 mois yooyu noonu juge bi man xam naa du jël 6 mois yi. du ko jël man xam naa mais na ko parce que sursis la nag. sursis c'est important ñu koy bàyyi. ñu koy leeral waaw du ferme. sursis la. mais du jël 6 mois yi mais xëy na mën naa jël 3 mois. sursis boobu nag bëgg naa ñu leeral ko. muy leeral. sursis xëy na ñu bari comprendre ñu sursis. maanaam bu ñu la tëjee par exemple 1 mois. wala 15 jours ak 2 mois sursis. avec sursis maanaam 2 mois avec sursis. 2 mois yooyu noonu signifiewul néew da nga koy tëdd de da ngay dem tëddi ko noonu. déedéet da nga boo defaatee leneen beneen infraction 2 mois yooyu ngay tëdd ba pare. ñu doog la àttewaat. waaw déedéet moom ngay tëdd ba pare door a tëdd leneen. 2 mois yooyu ngay tëdd ba pare moo tax ma ne la Barth amel nañu 1 mois. 2 mois yi sursis boobu noonu boo defaatee beneen infraction dans les normes sursis boobu da nga ko war a tëdd ba pare door a tëdd yow beneen peine bi war a dalaat sa kaw. d'accord c'est important moo tax des fois ñu bari dañuy banaliser sursis. te lu am solo la. te lu am solo la. tey jii Yérim par rapport ak li procureur wax nii. bu fekkee juge bi daf ko jël en compte. juge bi appliqué loolu. par exemple Yérim dem ba ci biir ay jamono ñëw xëy na mu def benn infraction kenn ñaanalu ko loo xam moo xam délit wala crime kenn ñaanalu ko ba yoon teg ci moom loxo balaa ngay tëdd lii peine boobu war a dal sa kaw balaa nga koy tëdd da ngay tëdd 6 mois. d'accord. sursis noonu lay demee da ngay tëdd 6 mois te 6 mois rek daa bari. bari na genn wàll aj la 4 mois nga ñëwoon ne sax. waaw 6 dafa bari. te loolu day bari boo ko tax li war a ñëw mais loo ci mën a jàng mooy li nga ci mën a jàng mooy Yérim ak digganteem ak Aminata Touré waxoon na carrément ne Yérim li mu koy waxal dara amu ci Yérim moo ko tooñ mu yóbbu ko ci yoon dem ba nag ba ci biir n'est-ce pas procureur wax li mu wax ni mooy 6 mois wax moom Mimi Touré mu wax ne moom 500 millions la soxla comme ndàmpaay. te ndàmpaay boobu mënoo ko bañal bul fàtte ne yéen seen copain seen xarit Mame Mbaye Niang 200 millions la laajoon Ousmane Sonko. yéen ngi fàttaliku 200 millions la laajoon Ousmane Sonko yow ak man ak Tara ñun ñëpp xam nañ ne. Yérim amul 500 millions. comprendre amul 500 millions bu Mimi waxee loolu
li nga ciy jàngat mooy lu mu wàcce ba wàcce par exemple. war na koo mën a jox par exemple 100 millions wala 50 millions. moo tax Yérim loolu tamit problème la kaa la ci moom. parce que bu fekkee juge bi dafa approuvé carrément ne yow yaa tooñ. non amende bi dina am. di nga fay waaw di nga génne xaalis de. léegi nag xaalis ba ngay génn nag après yoon moom juge bi nag mooy prononcé wu ci loolu su ci prononcé ba pare soo nee nga dem appel. d'accord waaw maanaam Yérim tey jii par exemple bu fekkee 500 millions yi xam ne moom la kii laaj Mimi Touré. ñu dem jugement bi kii ne nii nu mu tuddi juge bi joxe verdict par exemple ne 100 millions. Yérim su ko neexee mu def appel. ñu d'accord cour d'appel waaw ne d'accord ci. d'accord. léegi bu demee cour d'appel ne d'accord ci cassation mooy mujj mooy cour suprême. cour suprême léegi nag cour suprême bu ñu fa demee mu nekk jugement définitif nag. ñu xool ndax dañuy retenir les 100 millions. waaw jugement définitif boobu c'est-à-dire pourvoi lay def bu defee pourvoi suñ ko rejeté mooy nekk na jugement définitif. comme li daloon. Barthélémy Dias très bien. bu nekkee jugement définitif mooy autrement dit que ne par force. da ngay fay. te desaat na foofu. xam nga sursis la léegi boo fayul xaalis bi contrainte par corps fa lay ñëwee. contrainte par corps. waaw kay c'est li ma leex ni ay procédure la. alal jooju maanaam. par exemple bu fekkee juge bi condamnation définitive bi 200 millions la wala 100 millions. yow nga bañ ne doo ko jox. ñu ñëw xayma sa kër wala xayma say bien yaakaar ni xëy na sa bien yi nii suñ ko confisqué. moo valeur bi dina tolloo pour ñu mën ko fay nit ki bu fekkee loolu amul contrainte par corps mooy mujjee am. d'accord. contrainte par corps bu ñëwee nag dans ce cas da nga am obligation fay. fay par la force. donc comme li daloon Barthélémy Dias. très bien moo tax Bart defoon fi seen li ñu doon def noonu. kañot bi def yooyu ba mën a fay. c'est très important moo tax ma ne la Yérim bu mu yaakaar ne si lu ndaw la nekk nii nekkul si lu ndaw. si lu am solo la nekk loo xam ne laaj na carrément moom mu def le tout ba teel a lijjanti alal teg. te moom sax dañ ko gëj a gis tuuti. li tax nga ñu gëj ko gis nag xam nga ko soxna Ndeye Sow. man la loolu xam nga ko ko daloon diggante ma Adamo. si la laalee ba léegi. d'accord loolu la woon kon. affaire vidéo yi affaire yu nangam téléphone bi affaire Zigido Kapi Kapa yooyu noonu si la laalee ba léegi. d'accord bi ko Adamo tegalee loolu. Adamo si la bàyyee ba léegi xam nga Yérim à temps normal. Yérim day wax si li xew ci dëkk bi day wax. kenn mën ko jotee wax. li xew ci dëkk mi Yérim mu dara jotul Yérim mu amul kersa Yérim moo xam ne yaakaar na ne bu waxee dara du ko ci fekk kon heure bi wax na bu yàgg mu njëkk génne rapport bi baaxul. d'accord. Yérim mi ñu xamoon bu génnoon loolu lay wax mais dafa am loo xam ne moo ko empêché tey jii mu génn pour wax yenn kàddu yi. mais aussi am na très bien mais am na beneen dossier bu gën a dugg mooy bu Aminata Touré bi tamit day indiwaat beneen problème te bu indiwaatee beneen problème dina laaj tey jii au lieu muy wax ci réew mi du amati jot wax ci réew mi day xool wut ay conseillers maanaam ay avocats ñu xelal ko par rapport ak situation am mu liggéey ci procédure boobu xool ndax dinañ ci mën a génne wala du ci mën a génne fi mu ne am na procès moom. am na procès donc moom mii di Cheikh Yérim Seck ci diggante moom ak Mimi Touré gannaaw ba procureur rek daal di waxee ni 6 mois ak sursis 6 mois sursis donc moom Mimi Touré la muy demandé ki nga xamante ne mooy Yérim Seck mooy 500 millions yow it sa gis-gis ci lu ne mel. est-ce que doo passe waaw c'est un habitué des faits. moom Yérim Seck. fii la ñuy daal di kon suñuy jotaay yëkkati jotaay bi. sérieusement bëgguma wax ci moom quoi.